djuni dundu djuni kaddu d'abord ñun ay soufi lañ bon ci ahlu soufi lañ nek moy ci tariha lañ bok et que tout le temps dañuy utiliser ay kurus pour zikr donc automatiquement da ngay am relation ak kurus bi nga juddo ba danaka ni nga tollu pour jaay ko nak ak defar ko koku passion bu ñu am la ginaaw bi nga xamanteni bi ñi ngi ci wirde bëgg ko jaay bi itam di am ay communauté yu nga xamni ay talib tidiane ñofa nek donc facilement so dougalé dañ koy bëgg fofu la jaay bi commencé ñukoy dougal ci Facebook ci suñu page yi yeen groupe bi lolu mo indi suñu passion ba tay ñukoy jaay fep fu nek ci aduna bi kurus ben moyen la bu nga xamni ki nga xamni moy soufi bi bu def zikram daf koy permettre mu compter limi def ñepp xamnañ ni tuddu yalla baxna mais tamit dafa am ay lim te xeyna am ñuy wax ni sax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dan sa yu xeye mu def temeri astaghfirullah donc temer mu noko konté sa mën nga konté sa loxo mais da fay xawa jafé donc pour faciliter le bobu konté ñu défal lako ci kurus nga xamni yow fo tollu di nga mëna xam fan nga tollu donc kurus do rek lay jëriñ pour nga mëna konté li ngay zikr xeyna nak amna yenen yu ci nek yo xamni yoyu ay secret la yi nga xamni ci bant bi ci matière bi yoyu amna yenen itam yo xamni ci tarbi rek lañu jouer mom moy yenn course yi nga xamni xeyna mën na baña am secret batine mais ci tarbi rek da fay nek lu rafet comme course xalisi donc domaine bu nek dafa am ay luy feñ am luy neub comme course itam amna yo xamni dafa am ay secret yeen say boy beugay dara am tour buñ lay liggéeyal tour yalla amna kurus bu nga xamni moy gëna mom lañ lay gëna conseiller parce que relation bi nature bi am ak nit ñi mom moy banti yeen say ñun la jëlal njalaban pour nga ud boy ud dara yeen say ñun la jëlal yusru pour soy ud dara wala so fekke ne da ngay dañ la togn nga bu ko fayu donc yoyep ay secret yu xam dafa am ci kurus yi nga xamni bon lolou asrar kat yi ñokoy utiliser lu ci ëpp mais ñun buñu jaay yoy duñ ko tuddu parce que nekul lolou lañu jaay ñun rafet na bax na lolou ak lañu jaay mais duñ dugg ci aspect bobu nga xamni dafa mystique kurus dafa bari façon yu nga xamni amna yu nga xamni mi ngi Sénégal amna yo xamni nekul Sénégal dañ koy outil bitim rew fi ci Sénégal yi ñëpp yu ñuy défar mom moy njalaban ak baxlin maintenant amna yu nga xamantene ay yusru la yusru mom moy yi nga xamni ci geej lay jugge ay xor la yoyu lu ci ëpp lu melni Indonésie lu melni Égypte lañ koy outé amna yenen yo xamni dañuy tudde ay farouz yoyu lu ci ëpp Turquie lañ koy jëlé amna yenen yo xamni ay oud la kurusu oud oud mom ñëpp xam nañ ko defana ci ciuray wala yenen am yo xam bant bi yeen say tam ñu jël ko bitim rew indi ko Sénégal pour défar ko donc fu nek ci aduna bi rek dafa am spécialité bant wala matière bu mu am ñun nak course mom fu mu nek rek dañ ko fay dem jëli matière bi fu mu nek rek dañ koy dem jëli ñun suñu milieu bu fekke ni ci milieu bobu nga lañ ko teunk jaay katu course wala ci milieu jind entre relation ak client ay client yu sérieux la ñam client yu nga xamni machallah bokul ak yenen business yi nga xam dañ koy def buñ fa gis yenen client wala yenen nit ñu xawa safano mais ñun suñu milieu parce que ñi ku juk bu gërem outil kurus rek xeyna amna tok ngëm bu nekk ci xolam amna tok lèr bu nekk ci xolam amna tok sérieux bu nekk ci xolam donc fofu du fa nekk di indi problème wala yoy ñun ci milieu bobu nonu gisunu ci problème entre relation client ak ki jaay peut-être na en général Sénégal mom ñep xam nañ ni mu doxé amna ñu bax mais amna ñu nga xam né itam tout temps dañuy jéma fexé di naxaté wala di la jaar ci souf yoy day am mais bon yoy tamit ak métier ño and du ñak Sénégal niñ ko gissé moy réew la bu neex dundu way bu naxaré dundu réew la bu neex dundu moy lépp luy jikko lépp luy mbax mën nañ ni jaru ñukoy roy ci kenen amna fi mais légui bu jamono di gën di dem tout temps da ngay giss nit ñi dafa melne jikko yi da fay yegg da fay dem da fay disparaître lool nak jamono buñ tollu la buñu metti ci ñun d'abord moy boy reprocher da ngay reprocher sa bop d'abord en commençant par moi ak kenen ak kenen sama morom da ngay gis tout le temps jikko yi ci bopam da fay commencer di disparaître nit ñi légui dañ jital alal dañ jital am dañ jital matériel alors que ni aduna nekul ni jikko mo nekul ni matériel moko yor
ki gën ci aduna bi ki nga xamni bi yalla bindé ba légui mo fi gën mu yantib sallallahu alayhi wasallam bayiwu fi immeuble bayiwu fi auto bayiwu fi ordinateur bayiwu fi téléphone bu jar million lim fi bayi moy jikko té jikko yoy la ko yalla taggé donc aduna bi mënuñu ko défar tank nekkuñu ci jikko yoy nonu lénen di nak ngeenel la xeyna bu ñëwé ñëpp am ko wanté dañu jital xaaliss dañu jital matériel ñun ñëpp ci loolu lañu nek alors que ni mënuñu jital jikko parce que yalla waccé wuñu ci kaw suuf pour ñu am ay immeuble daf ñu waccé ci kaw suuf pour ñu am ay jikko kurus mën nga ko jaay prix bu nek c'est à dire du kurus xam kurus bi mën na ko jaay tay 50000 su buma jaay ko 100000 même kurus bi parce que des fois mën nga am bante bi jeex amatul Dakar nga gis ko xamni même kurus bi la bëgg té kurus bi yow pour nga amat ko ki nga jaayoon 50000 da ngay dem jindat ko ci mom 90000 donc forcément di nga jaayé 100000 donc kurus non la amul prix tout temps donc amna yenn say nga am kurus bu nga xamni yako imaginer presque yako défar mën nañ wax yako xol lan ak lan moy and nga commander ko parce que ki la koy défaral mom sax wala ki nga xamanteni bi mom moy soudé à l'extérieur nar bi koy défar mom mënul won xam imaginer que ni mom mën nako yow yakoy wax niko ni la bëggé barki dem mo ci muju ak oud yi ma indi Sénégal nar bi xamul won mënuko won défaré façon bob mako imaginer mako xalat donc bu boba nak yow mën nga xol ce prix bu jaadu nga jaay ko mais kurs des fois dinañ ko jaay ba Sénégal ba 500000 400000 ça dépend ci kurs yi des fois tam am kurs bu nga xamni magako yoron nitu yalla bu baax nga xamni ki borom cieur la borom wilayel don ci wirde ba xey joge fi ñu mirage ko fa même jaay ko dañuy jaay kurs bi boba tamit itam kurs bi valeur bi mi am moy valeur kiko yoron lay am mais pas que ni mom matière bi rek donc mën nañ ko jaay ba 500000 amna tamit bo démé ci deuk nar yi di nga gis kurs yu nga xamni cher biñu cher ken xam num tollu donc mën na dem ba million mën na dem ba passé ko itam moy bima ben client monsieur yob police client bi daf ma wax nasal ma sama kurus maneko e kurus dafa rafet mais man dama mën kaf dama mën togn damay kaf ak sama client maneko kurus gi de suma nekkon sacc kat nako sacc bon xamna lolou dess ci xelam ñu dem mu def fek mu tombe gamu tiwaan mu womu jotuma après mu war ma ci benen numéro mu tombe ma jël mu yakane xamna xeyna dama sacc kurusam mu yob mu police mais biñu démé itam maneko fek kurus yi itam man mënuma jugé tiwaan di ki maneko degi da ngay wax kurus yi ñaata la ñepp yeb bu fekke suba indi wumako ma ki ko mu wax lu ko neex mu ni 500000 ma gëné 500000 ma jox ko commissaire bi manako suba bu kurus suma indi wul kurus yi suba ngeen ma may lay 500000 ak de kurus yoy boko bolé yeb jarul 30000 mu ni 500000 ma jox ko mais bon après daf may retanlo toujours parce que koku suma démé ba man mu may muy wax ni dama sacc kurus man kuma xam ci kurus kon xam lool daf may def tout temps té non la mais bon après ki nañu ma délo ko ma défaral ko kurus ñu comme nimu ko bëggé alhamdoulillah man suma président doon recevoir suma waxé 1 minute damay bañ d'abord benen bi moy suma démé ba togu mom dina ko d'abord remercier jaajeufal ko ci choono bi muy daj pour Sénégal parce que Sénégal nekkul réew mu nexa jité et que réew mu naxaré jité la donc en tant que président ñu koy remercier diko jaajeufal diko dolli ñaanal que ni réew mi itam neexul té wanté itam diko wax ni mu yërem sénégalais yi ndax sénégalais yi ñëpp xam ni dañu sonu sénégalais dundu bi cherna éducation bi jafé na pour nga égali sa cursus ba muy yex sans problème bo bëggé faju itam pour nga dem hôpital légui amna ñu nga xam ni ñi ngi dé ci hôpitaux yi parce que lan amuñu moyen yu ñu faju tout temps nga gis ko xam day dem ci hôpitaux yi du am place wala su amé place itam pour mu fay rek dañuy jël quarantaine wala sonal famem ba nga xamanteni loolu dafa metti yoy yeb dafa metti donc mu gën taxaw ci yoyu moy éducation bi dundu bi et surtout jang bi ndax nit su biram amul dara xelam amul dara koku danaka momok ñeneen ñi ñoo mok yeneen créature ñoy yam té que nit dafa for ci yalla mu gën leen dimbali gën leen yërem gën leen taxaw loolu rek lañuy am pour wax ko Identité, djunni dundu, djunni kaddu.